Allo, jàmm ngeen ci mbiri Dof Ndeye ak waa Jamra moom laa bëgg a wax si bala maa dem toggi nagu. Mbiri Dof Ndeye ak waa Jamra ak Sénégal ni muy demee rek moom laa bëgg a wax si bala maa dem toggi nagu. Bata baax da close déedéet close duma ko mën a génnee léegi su ma ndogoo pare laa koy génne yére yi parce que yére yi fay yàgg su ma koy nit di génne te maa sonn te xiif duma mën a ne di wax mbiri yére soo koy def nga war a happy te am énergie duma mën a ne di wax loolu de suma baat bi nuy waxee nii fan yi yëpp xooruma moo tax soo ma commencé xoor démb ak tey suma yaram yi mu nagu ko waaye gis nga kii mbiram fa ma naqadi mbiram Dof Ndeye mii moo tax ma bugg see wax. waxoon naa ne danaa si wax ne di xaar fa jéggi dayoo ba tax ma ne di xaar tuuti di xaar ba xam ndax ba ci kanam tuuti ba xam ndax lu leer dana feeñ wala dara bala maa wax. Jamra liñ lijjanti mbiram baax na waaye xam nga tax Jamra di lijjanti mbiram askan wiñ gis ñu di ci wax moo tax Jamra rus moo tax Jamra jóg waaye lijjanteeguñ ko de tëjuñ ko fa mel ni fañ wax ne fañ ko tëkku. Jamra nag li ma leen di laaj mooy gune góor yi nga xam ne ñooy ànd ak Sonko ngeen di leen roose ndox di leen tëj aka di leen fetel te kii xame jaasi di dagg nit ñi te tëju leen ko na ngeen tëj kii de Jamra su ngeen tëjut kii danaa génn nag di leen defal vidéo di leen attaqué bu seet yéen Jamra ci seen bopp yéen Jamra ku leen fekk ngeen di ànd ak Macky Sall aka ñàkk a wax dëgg wala ñàkk a arrest ku ngeen war a arrest ngir Macky Sall yéen Jamra yéen askan wi ngeen jóg ne moom ngeen di dimbale askan wi yaakaar leen ngeen di leen bitré di leen let down di ànd ak Macky Sall yéen Jamra yéen gi nga kii fa xamee naqar fa xamee stress ndeyam ji xamee feebari xel loolu dëgg la waaye kii fa xamadi tey yab nit ñi ngir Macky Sall mi àndat dolli ci moo tax mu mel nii moom kenn xamee ndey ju xamee feebari xel mi nag su fekkee fa koy mbubboo feebari xel mi ndeyam xamee fa koy mbubboo tax muy rey nit ñi loolu taxul Macky Sall la tax muy rey nit ñi Macky Sall fi mu ne nii ku bëgg a def lu la neex rek moom ngay mbubboot gis nga yéen Sénégal baax na si nag nit ñi génnee di leen won seen bopp di leen won ne su ngeen wateelee Macky Sall ñu dee man néew ma ci politique de kum neex nga ne maa ne ci politique lii xew ne fat mel ni jant àddina si gis ko moo tax may wax ndax tinti duy politique gi nga Macky Sall bu ngeen ko wateelee ñu jaale leen cok yéen ñëpp tàppal leen ci bàmmeel gi ngeen kii fi mu ne élection bi ñëwagut sax mu diree ko xamee jaasi di gor nit ñi ngir Macky Sall di mbubboo Macky Sall yi gor nit ñi surtout bu ngeen wateelee Macky Sall nag ba mu direeku nag moom ak ñi mel ni moom ñëpp génn fi mu ne Macky Sall gi nga criminal yi yëpp fa ñuy mbubboo Macky Sall ànd ak moom rek Macky Sall jox leen seen passeport jox leen seen lansen mooy lansen lu la neex def fi mu ne Sénégal ku bugg lu la neex def rek ngay ànd ak Macky Sall firi ñu def seen gang def seen groupe nag ni jaaykati dorog yuñ jaale nag ku ñëw rek ñu jël la dugal la ci groupe gi jox la lansen Macky Sall criminal yi muy mbubboo mënumaa ree sax suma woor gi tey fa man ndax dem si ngoon maa ndogoo omelette dem bugg lekk dem faraay ñeneenti neen omelette bi fees suma biir mënatumaa lekk gannaaw gi moo ne danaa reer mënumaa reer dara gannaaw omelette boobu lekkatuma dara ba waxtu wi xëdd defuma ko dara moo tax ma sonn waaye danaa ñëwaat ci lii su ma koy def suba teel bala maa sonn wala ma def ko afta ndogu waaye pareeguma si lii de gi nga Macky Sall fi mu ne nii criminal yi lay jël di mbubboog ñoom criminal yi na ci TikTok bi saagakat yi ndey yeeg criminal yi nga xam ne kenn soxla wuta ndeyu xanteeg ñoom ku wét ku ne waxuma laa xaritoog ñoom waxuma laa ñu la campagne du caaxaan soo nekkee si nguur it ku bëgg a ñëw si yow nga war a xam yan façon ngi nit lañ kuy mbubboo sa tur nga war a xam ban façon ngi nit la sa yaay compagnie buñ duxee nit te yow président bi nga respect sa nit ñi
boo gisee yenn nit ñi ci internet bi di mbubboo sa tur sax ngaa war a yónni sa nit ñi ñu wax sa nit ñi kool leen ne leen bul support suñ président bi xàndut ak yéen xàndut ak yow xàndut ak turam bi ngay mbubboo surtout booy def façon yii turam bi ngay mbubboo di def façon yii nga ko war a ba mbala ñu arrest la nga wax ko borom te bu ci masla bés leen te séddoo rek mi ñëw dem sax mi ñëw dem toggi ndogu du ma mën a jël nit vidéo bi du gudd de waaye lii fa tàng xol président bi su fekkoon fa respect nitam yi président bu respecté nitam fay xalaat moom bu deexoon wala mu génn ci nguur gi parce que nguur gi moomoo ko xaduna si sax moomoo ko léegi soo deexee wala nga génn ci nguur gi yàlla tere wala soo deexee yàlla tere wala sa waxtu jot nga génn you know ngay xalaat nit ñi ñëw sa gannaaw ban façon ngi politique la ñuy def ban façon ngi politique nga leen di baxee yow fi mu ne yaa ngi hubbi bunt pour nit ñi def politique bu bon Sénégal yow Macky Sall ku la toppandoor politique yi rey nit ngay def te suñu waxee nga ne Sonko mooy rey nit bés leen te séddoo rek yow Macky Sall yow criminal yi ngay jël ñu di la defal politique gàddu jaasi gàddu sémmiñ dugg oto di dawal ci digg Dakar naan ku wax Macky Sall dara ma gor sa bopp bi ku wax leneen lu du Macky Sall ma gor sa bopp bi ku fi nokki ku fi ne peeb ma gor sa nangamu ndey xamee sémmiñ di dawal oto di wax loolu askan wi yëpp di ko dégg xamee sémmiñ taxaw si digg askan wi di dox di wax loolu te kii ñu ko ëpp sut ko ñoo nekk Sénégal gune góor yi ndaw yoo xam ne mën nañ koo dóor ñu xem ni aadi gune góor géem jam ni sax bu ko jamutoon mu dóor ko waaye lu tax duñ ko ñemee jam yow mu mi mbubboo Macky Sall xam nañ ne suñ ko jamee wala ñu dóor ko nga tëj leen te fi mu ne nii moom mu ngi jam nit ñi di leen rey te tëjoo ko Macky Sall kii waa Jamra tëjuñ ko foogu ma ne wax nañ ne tëj nañ ko de li paa bi wax si vidéo bi mooy ne dañ ko doon tëkku di ko woon pour mu def boppam nit te kii du def boppam nit fa xas ba xamadi te kii koo gis xam ne fay dorogu te fa xamee feebari xel te fay dorogu te yow lay mbubboo nag di rey nit ñi fi ne Macky Sall di jam nit ñi di rey nit ñi di ndamoo loolu dem leen fële rey naa fa nit dem leen sa kër gële rey naa fa nit Macky Sall yow sa soldaar yi di arrest gune góor yi àndoon ak Sonko jos bi ko fañ àndoon ak Sonko rek pour Sonko kaaxe Adji Sarr bi bu ko nit ñi tëj bu ko nit ñi toroxal tax gune góor yi ànd ak moo di ko gunge nga di leen fetel di leen rey di leen agressé yow Macky Sall kii xamee jaasi di wër digg Sénégal di gor nit ñi nga di ko seetaan kii xamee sémmiñ digg Sénégal Macky Sall di mbubboo sa tur nga di ko seetaan Macky Sall te kii doyut la ngont yow mi toj oto Sonko bi pour jël Sonko di fetel góor gi wax mbiri Sonko tey wax dëgg ju mel ni Ami Jóob nga di ko fetel otoom bi góor googu noonu góor gu ñuul googu noonu tey wax noonu xaw ma tutam ci génnoon noonu ngeen fetel otoom bi bugg koo rey di ko fetel otoom bi digg bëccëg bugg koo rey góor googa yàllaa ko dimbay nu ko noon ngeen rey ko keroog ndeye ma ko sëyal ba pare kii xame sémmiñ xame jaasi di gor nit ñi gune góor gee ci gën a tuuti lim rey ci nit nga di ko seetaan kii ba tey tëju leen ko yéen waa Jamra tëju leen kii lu ngeen di joxoñ fi mu ne moom laa xamut yéen waa Jamra lu ngeen di joxoñ kii tëju leen ko kii ngeen ne ngeen koo tëkku ku xam leneen lu Jamra wax na ma ko bindal li ma dégg mooy Jamra ñu ne fañ ko wax ne mu def boppam nit ndax li muy wax nii fay niroo kumba xam ndey kumba xamul ndey aha kay li kumba xam ndey kumba xamul ndey la askan wi leen koy wax waa Jamra moo tax ngeen rus yéen waa Jamra Macky Sall mii ngeen di jaamu Macky Sall faalewut leen ngeen ko war a jàmbalu dul yàlla neen la te gore si seen liggéey bi te dimbale askan wi looloo tax ngeen def seen liggéey bi pour askan wi du pour Macky Sall Macky Sall ma ne nga xam ne mu nga toog kii du ko gor jaasi ngeen ne nekk di seetaan nit ñi kii di gor ak yeneen nit ñi torox nit ñi di leen agressé everyday ak di leen toroxal rek ngeen bañ leen a dimbale surtout kii bokk ci agressé mi di mbubboo Macky Sall yi agressé nit ñi bés leen te séddoo rek Sénégal ak Gambie li leen di agressé si bés rek doy na surtout Sénégal far nag kii di agressé nit ñi ci ngelaw ngir Macky Sall xamee jaasi naan fay gor nit ñi ngir Macky Sall ci ngelaw ku wax Macky Sall dara ma gor ko loolu du tere nit ñi bu wate jotee fa ñuy wateel Macky Sall mu tukk sa xaj bu xeboo ngay gor nit ñi jaasi ndax Macky Sall fa muy seetaanee nit ñi nga di leen gor jaasi ngir moom ne ku ko wax nangam ma nangam sa ndey ku ma sa gi président bu nit du wax dara bitim réew fi sax nit ñi fa ñuy xas président yi Macky Sall mu bon ma leen moos biitam bu rëy boobu ni saakoob dëtt mu yëmbari ni nagu gëb rewuñ jaale ni Ami Jóob mu sibbutu nokki sax mënu ko te soxot te ñàkk njëriñ te bon
te mën a fen fa xor askan wi yëpp fa waxoon ne bu ñëwee fay xamee nit ñi ci jàmm fu ne mu dem campagne di law-law yi wax di fen ñaqatooy xeeb di fen ba nit ñi gëm ko wateel ko mu sàgganee nit ñi di leen rayaka di leen fetel aka seetaan yow nga xamee jaasi di gor nit ñi di ko mbubboo ba pare nga ne bàyyi foofu nit ñi wateel ko kon ñu jaale ko moom nit ñi su watee jotee ba nit ñi dugg ca néega wateekaay ba kenn du fa ne ku dul nit ña rek ak seen per ba ñuy watee xanaa nit ña buñ dofee te séye di ndey lañ koy dugalal Macky Sall lu tax ñu di ko dugalal Macky Sall jarul ay jaasi pour ñu wateel ko Macky Sall moo war na toppatoo réew mi rek doxal dëgg def hôpital yeeg def yi ko nit ñi laaj yëpp déglu askan wi li ñuy jàmbatu mu di ko def te def boppam nit konoon du jar jaasi ji ngay gàddu nii di gor nit ñi ci mbedd mi ngir Macky Sall pour ñu wateel ko ku mas a gis lii ba àddina sa soog tey jël criminal dorog di lay pour ñu nekk campagnal la jël criminal yi nekk TikTok ak ci internet bi pour ñu campagnal la yow Macky Sall kaawoot bu bon bi nga do li ngay ñeme lu bon te ñeme dereti nit maay problème waaye man kay duuma sa problème waaye duuma sa waaye te duuma sa problème waaw Macky Sall yow Macky Sall yaa bon Macky Sall yaa bon criminal bii ngay jël mu mel ni kaña gu réer nii di rey nit ñi nga jël ko mu di la campagne di la promote dof bu lay wateel ngir kaña guñ jaale gii yow ku la waroon a wateel ku doon nit ku ne fi ne dootu la wateel ba kii duggee ci yow Macky Sall soo wetee waxal kii mu génn ci yow ba set wecc ta ngaa war a tëj kii nag tëjal kii Macky Sall léegi mbaa ñu jaale la li ngay bon sa nit ñi bon ñi doo leen tëj te comme neex nga tëj ku la neex tëj ku baax ku ne nga tëj ne lu tax mu wax jël xay yépp lëngoog ñoom Macky Sall yaa bon te ñeme lu bon te kaawot te mën a fen te mën a jàmbu nit ñi yow Macky Sall ba nga ñëwee nga waxoon lu baax pour ba nit ñi gëm la ngay jaay baax ak yaru foo tollu yëpp si sa biit bi ni Ami Jóob di ñàkk tooy xeb di fen di jaay yaru nangam si ngeen ma jëlee ba nit ñi jël la Macky Sall nga ñëw di def nii nit ñi di jël borom sémmiñ yii ñuy gor sa doomi réew mi ay Macky Sall man ngay wax doon call him criminal kii criminal la Macky Sall criminal la Macky Sall seen gang gi yëpp criminal lañ tout ku ànd ak Macky Sall ku ne boo dugg criminal xame nga jikkoy criminal fañ koy xame ña ànd ak Macky Sall tout ay criminal lañ ñoom sax xam nañ ko boo leen joxoon kaamil ñu waat ko ndax kii ku ànd ak moom mu xame sémmiñ di gor doomi réew mi yëpp ci ngelaw ngir ne président bi lay àndat moo tax kenn du ko mënal dara mu ñëw di ko ndamoo fa gor gu ne góor gi jaasi ba pare ne génn sa mbedd ma naan dem leen sa kër gële rey naa fa nit waaw man dof ndey la man kenn duma laal ma ànd Macky Sall rey naa fa le nit dem leen génnee niw ba suuli ko loolu la doon wax far yàlla dimbale gu ne góor gi deewul kii nag newut di gor nit ñi Macky Sall lay gor nit ñi bés leen te seddoo rek man sama bopp bee métti maa xoor newu ma di wax si ngelaw de maa xéenewut kii gor sa doom xéenewuma ko mu gor doomi nit ñi ci ngelaw yow mi may seetaan boo ma bañee it xéenewuma la mu gor la ci ngelaw te kii bu la gorut fa koy jàngal keneen koo ko gor la xam nga wetu leen du ngeen di xam problème nu muy demee kii bu la gorut keneen mooy jàngee gor mi ci moom ñëw gor la wala gor sa doom wala gor ma man wala gor suma doom this is serious so it's nothing to do with ami laa bañ wala kii ki kaa laa bugg wala kii ki kaa nangam no it's just lii fa xuurut te lii baaxut ay see Gambie xam nga lay wax Gambie lan gi nga kii mbiram xéem na ma fa xamee naqat kenn xamul ndax fa xam naqat balaa yaayam di xam feebari xel kenn xamul kañ la yaayam xam feebari xel man xamu ko feebari xel bi mën naa xam mu gën koo joxe naqat loolu dëgg la ndax Afrique boo xamul feebari xel sax fañ lay ñaawal naan la nga xamee feebari xel surtout boo ko xamee nag dëggantaan loolu dëgg la Afrique man xamoon naa fa mag yoo xam ne man ta dox ci puus puus la ne woon ma neexee gu ne ñu di ko ñaawal mais ni moo jënd la fañ booba Afrique xam naa niñ mel loolu fay tax borom gën a stress gu ne gi nga xam ne yaayam moo nga xamee fay feebari xel loolu dëgg la waaye kii li muy def duut mbiri yaayam feebari xelam bee tax mu naqadi deret fa soxot te xamadi te bàjjo tey mbubboo Macky Sall nag fi ne bu garaatal àddina si yëpp te Macky Sall di ko seetaan kii li may laaj waa Jamra mooy lu tax kii tëjuñ ko ba tey bés leen te séddoo rek kii lu tax tëjuñ ko ba tey moom ma xiim kii lu tax fi ne nii waa Jamra fa ñuy wax mais ni fañ doon tëkku kii kenn waru koo tëkku kii fañ ko war a tëj straight away because kii
tëkku du tax mu ba fa xas ba beew Macky Sall laa ko beewal fi mu ne nii fa beewoon xàllam neen di xeex di rayante xàllam neen Macky Sall beewal ko. They are part of our society. Get to hell, they are not part of our society. ay criminal nekkuñ part of benn society. criminal yu gàddu ji nañ la gor yow nga génn ci society bi xabal leen mu nekk bu ma wax ne ñi ay criminal lañ part of society bi lañ ci part si nit ñi lañ bokk. waa léegi nañ ko gor moom mu wàññeeku ci nit ñi moom ba xam ndax ñii ci nit ñi lañ bokk. nañ ko gor ci digg bopp bi xar nii yuur gi man la mbal yi tuuru ñu robi ko ba pare ñii continuer di bokk ci society bi ñu continuer di wàññi society bi one by one ba mu des ñoom buñ deexee duñ xam ku leen suul ñu xam ndax loolu mooy bokkam society. yow yaa ma gën a xam luy bokkam society yaa ma gën a bëgg society bi yéen seen buggam naa fekk mi moo ma jaaxal yéen seen bugg society jikko xaj jile di wax man su may wax ngeen naan mais ni man maay ko bon ki yéen wér ngeen yéen ma gën a bëgg society man may wax ba sama bopp bi métti pour society bi baax xam jàmm ngeen ne fetek ci ron di bind ni ay Chinese yu si butu. Anyway yéen a koy yëg this is serious. gis nga kii Macky Sall yow sa jikko xaj ji nga xamee ba tax kii ñeme lambu boo di def li muy def Sénégal buñ la wateelee ñu suuli leen yow na Macky Sall lii baax na ci kii lim génn di la mbubboo xam nga lu tax élection baa ngi ñëw xam nga véto yàllaa la nattoo lii élection baa ngi ñëw xaj yi ànd ak yow yëpp muy xaj yi ne ci internet bi nga jël leen ak xaj bu mag bi ak ñëpp mooy yaa ngi wax sa askan wi ne buñ la wateelee ñu suuli leen faalewoo leen fi mu ne nii yéen bu ngeen wateelee Macky Sall bu dul man waxuma pour Sonko kii kaa néew ma ci politique barki salaatu Fatiha maa ngi woor faraluma kenn su dee maa faral kenn yàlla lu may wut ci àdduna yàlla bu ma ko xam man Ami Jóob faraluma kenn I don't care Sonko toog ak kii kaa toog ñeneen ñi bëgg a toog yi xamu nuñ tudd li may wax mooy Macky Sall bu continuer toog danañ robi waa Sénégal ren gi bés leen te séddoo rek Sénégal yéen bu Macky Sall continuer toog juróomi at yi ñëw nii yéen ñu bëri danañ leen robi yéen ñu bëri da ngeen dee ñu jam leen ngeen feebar dee ñële tëddi kaso ñële ñu jam leen ñële seen doom yi dorogu Sénégal gi ngeen dim yàqoo nii bu ngi Macky Sall continuer juróomi at ci kanam Sénégal fay double yàqu triple double yàqu fay gën a nëb seen business yi danañ ko toj agressé leen ñële dee ñële feebar ñële dee this is the truth this is the truth xéene xuma leen loolu waaye loolu mooy xam man dama dee put wanan woon rek xam luy xam yéen sax xam ngeen ko defu leen nit ko xamee yuur ku ne ku xool Sénégal nu muy demee nii mu leer la ne Sénégal su continue nii juróomi at ci kanam dana nëb ku la wax ne Sénégal fay tëb ëlbatiku baax fay fen xam nga lan la président boo fa nexee ba sa ministre yi yab la because yow ngaa nooy wala ngay xànd ak ñoom ngeen di def lu bon ba ministre yi yab la fee génnoo beneen nguur gu xees ñëw nguur ga duy baax laajal nit ñi xam nguur fa mel ni yow mu xamee compagnie rek nguuru is just like company fa mel ni compagnie waaye compagnie bu rëy xamul different loolu rek mooy président de léegi compagnie bi soo fa yàggee sa supervisor yeeg sa manager yeeg yooyu su fekkee fañ miin di def lu bon nga ànd ak ñoom di def lu bon di tappale ñoom ñëpp ngeen di keep secret compagnie bi ngeen di noppi neexu leen di def lu jaadu ngeen di noppi wala yow nga bëgg ñu def lu jaadu ñu bañ te yow sooy xeex ak ñoom dañ la xas ba yàq xëy na dañ la xamal sa yenn yu bon wala nangam ba tax ñeme woo wax léegi compagnie bi dafa xas ba yàqu fu mu jaaree yow ngay génn keneen ñëw feek yaa ngi fa du baax parce que ñi war a ànd ak yow liggéey ñoo dul liggéey yow boo buggee a liggéey it liggéey nguur du caaxaan benn nit mënu ko benn président mënu ko fu mu jaar ñim àndal ñëpp di liggéey bés leen te séddoo rek dégg nga fu mu jaar ñim àndal ñëpp di liggéey te Macky Sall ak even Gambie président yu bëri li tax seen liggéey duy baax mooy ñiñ àndal ñoo dul liggéey parce que président bi su ñëwee di def yëfi gore xadi di def leneen ak leneen ñeneen ñi fañ koy xam du mën a xam lu mu def lu ñeneen ñi xamul léegi su ko ñeneen ñi xamee su yàggee fay nangu ñoom it ñuy lekk léegi ñun ñëpp suñuy lekk du mën a dàq kii kaa bi ko su leen dàqee xam-xay xamal nañ ko lu bëri moo tax nag mu di leen xamee nag su ko defee ñoom ñëpp ñu commencé di continuer di lekk rek far yëpp wax ji jeex loolu moo dee dal Afrique président yi mu du dal Afrique mooy président yu gore yi yenn président yi day gore Afrique ñoom ñoo dee def ku leen neex dàq parce que ñoom doo leen xamal lu bon yow ba ñemewuñ laa dàq ku leen neex dàq ku dégluwut ñu dàq la loolu président bu gore moo ko man président bu gore wut ku dégluwut ñenn ñi dégluwut du leen mën a dàq ñenn ñu yab lay dàq ñenn ñu dégluwut du leen mën a dàq te ñooñ seen ñàkk a déglu gi fa leen di def xarit ci kaw loolu
ñooñu lu leen neex def because ñooñu ñooy criminal ndey mbil yi mel ni moom ñu doxu ni moom ñu ànd di dëkkati xaalis bi di def ay deal si ron di dëkkati xaalis bi si ron ay milliards te askan wi duñ ko yëg bés leen te séddoo rek gis ngeen Sénégal su Macky Sall continuer toog ren gii ala élection bi ñëw nii da ngeen ko réccu bu dul Sonko sax Macky Sall dafa war a wàcc loolu mooy dëgg gi Macky Sall dafa xas ba yeb askan wi nooy xamee ne fa yeb askan wi mooy nit ñi koy support xoolal nit ñi koy support rek ok nit ñi muy jox xaalis pour ñu support ko xoolal ñooñu rek ok TikTok bi fii sax xoolal nit ñi support Macky Sall rek xool ko xoolal nit ñi Macky Sall di jox xaalis pour ñu support ko rek mooy nit ñi nga xam ne faalewuñ askan bi dañuy taxaw di dagg saagay ndey su booba jant so because dañ yeb askan bi yeb ñi leen di déglu tout yeb jigéen ndax askan bu yeb jigéen ndax askan boobu dana defar réew jigéen moo ko xamee kuy defar réew ku ne jigéen a tax nga di ko defar ndax jigéen xamul doole jigéen dafay feebar di wasin jigéen dafa niit koom-koom ak jàmm ak wërsëg ak hôpital ak yooyu noonu yëpp askan boo xam ne fa respect jigéen fay njëkk a defar hôpital yi defar place yi pour jigéen mën a am jàmm bés leen te séddoo rek su ngeen nekkee woon naan I love you du dimbale vidéo bi because vidéo bu xam fayda bu may def nit ñi dañ koy report I love you doesn't matter love me or not bësal rek man néew ma di wax pour nit naan ma I love you néew ma di hut love néew ma di jënd love gis ngeen nit ñi fii hut love su ma doon hut love du ma nekk di wax dëgg yu may wax aka ñëw ci internet bi nu may ñëwee man faale huma ku ma loof ak ku ma loof man loof naa sama bopp xam naa ku ma do du ma hut loof si askan bi loofuñ seen bopp ba di la loof ñoom ñu si bëri loofuñ seen bopp ba di la loof su may wax lu am fayda rek su fekkee loolu ñoral na la ngay bës séddoo da ngay gis ne su ko gars yi reporté sax TikTok duñ ko dagg wala ñu wàccee vidéo su ko nit ñi déggee suy kenn nit la sax bu dee mu ngi bokk ci problème bi sax nit rek nga xamee deret sa deret ji moo dul nangu yenn yi sa deret ji moo lay wax ne dëgg lii jaaduwul ngay rus ngay tëdd guddi di xam guilt su yàggee da nga wecci boo xamee deret nga xalaat dee surtout boo duwee jullit gëm nga dee gëm bés penc gëm àllaaxira gëm malaaka yeeg àjjana ak safara fu mu jaar nga tiit ndax du waaw pare xàq dafa xam boo duwut julli sax daf lay dal lii du caaxaan Afrique ànd ak nguur du caaxaan nguur guy toroxal nit nga ànd ak moom du caaxaan ku dee xàqam fa lay dal ku dem hôpital fajiwut xàqam dal la problème bu nit xam ngir nguur gi ko sàgganee ba tax mu xam ko xàq googu fa lay dal gune góor gi sax ñu jam nii métit bi mu si jëlee deret ji tuuru nii xàq gi fay dal yéen ñiy support lii yéen ñiy support Macky Sall mi nga xam ne moo tax ba kii di support Macky Sall ba tax kii sañ-sañi gàddu jaas yi wër réew mi gor nit ñi xàq gi fa leen di dal yéen ñiy support Macky Sall yëpp ak Macky Sall ci boppam du Macky Sall rek mooy gàddu xàq ak kii non yéen ñiy promote loolu yëpp nit kuy def lu mu war a def ku nekk koy promote xàq gi fa lay dal vidéo yu yàq askan bi sax yéen ñi koy promote xàq gi fa leen di dal vidéo yi saaga ndey yeeg vidéo yi juutu yeeg vidéo yi waxi caga yeeg manière yi caga yi yàq suñ doom yi yéen ñi koy like di ko séddoo xàq gi fa leen di dal yéen ak borom du borom rek mooy xamee xàq gi bés leen te séddoo rek you understand askan bu yàqu lu ko wecc du caaxaan ndax askan bu yàqu daf dee mën a wecceeku waaw lu koy wecc seeni worom si waa réew ma waa dëkk ba yëpp xànd waa réew ma yëpp xànd nangu ne suñ askan bi yàqu na ba pare ñu nangu ko génnee ay plan ak yeneen jikko ak yeneen jëfin yu xees yu baax si ñoom ñu di ko wax di ko séddoo te nangu dëgg gi loolu moo koy defar waaye su fekkee ne askan baa ngi féeg di ragal dëgg ku wax dëgg dee askan bi di féeg di lëm-lëmoo yàq gi di ko lëm-lëmal fay tëba tëb rek jéggi dayo te bu jéggee dayo doo si mënati dara it's too late te loolu moo ñu dal te loolu moo ñuy continuer di dal su fekkee ne xeexuñ léegi surtout ñun Gambie ak Sénégal Gambie ak Sénégal dañ tuuti dëkk bu tuuti la te unique nit ñi dañ unique nit ñi dañ rafet te unique ñun ñoo gëmul suñ bopp rek gëmuñ suñ rafetaay bëgguñ suñ bopp waaye àdduna si yëpp ñu bëgg surtout buñ buggee suñ bopp dañ ñuy gën a bëgg waaye gi nga ñun suñ ñàkk a nangu dëgg suñ féeg suñ bañ suñ bopp mooy suñ problème bala nga koo xam ngay wax vidéo bu jëriñ askan wi booy wax vidéo bu jëriñ askan wi ñu lay seetaan fa ñuy mel ni fañ ngaana wala ñu dee ngay foog ne ay niw ñoo lay seetaan wala ay ngaana ok because ngay xalaat ne vidéo bi man mi koy wax de leer na ma ne fay jëriñ suma askan waaye ñi koy seetaan ñu ngi mel ni fañ ngaana wala ñu dee léegi nga gis vidéo boo xam ne ay saaga ndey la ay vidéo caga ay wax yu bon ay manière yu bon yoo xam ne bu ko sa doon def ngaa war a xaru nga gis nit ñi ni ñuy defee vidéo bi di like di bës di séddoo di ree sax boo koy joxee rek TikTok fay foog ne vidéo bi comédie la fay foog ne baax na
su ko defee mu di ko joxe di ko jox ñeneen te fekk li ngay ree waroo koo ree sax li ngay ree fonihut li ngay ree yow sax ngaa wérut moo tax ngay ree loolu yaa ngi ree ay saagande yu salte te tilim yaa ngi ree ay wax yu salte te tilim nga di ko ree mais ni borom comédie bu foni lay def boo xam ne is fine toog TikTok dafay foog ne loolu is good nga gis keneen kuy wax lu xam fayda nit ñi ne teg duñ bës duñ séddoo duñ nekk di joxe ay xol di def maanaam di def luy tax vidéo bi dem daal non so looloo tax nit ñi nga xam ne ñu ngi jóg te bës moo leen tax a jóg wala seen vidéo yi ñuy def ñu jëlee si xalal wala connexion moo tax ñu jóg askan bi taxul ñu jóg moo tax nit ñooñu noonu di def ay vidéo saaga yu bon yi di def vidéo yu bon yi ak a support nguur gi suñ faalewul nguur gi sax support pour ñu jëlee si njëriñ parce que yow man sax nit ñi dañ ma ko def saa yu ne ma li ngay wax ni si ngelaw ba sa bopp bi métti nga war na support nguur gi wala nga def naa nga nga jëlee si njëriñ du ma ko def because du ma def dara pour njëriñ man balaa may ñëw si vidéo yii dama julli woon ñaan yàlla ne mboolem lu may def just pour xaalis yàlla bu ma nee ba toll ci di def dara just pour xaalis yàlla bu ma mën a tee def vidéo yàlla naa bàyyi vidéo mbala yàlla teg ma feebar boo xam ne du ma mën a tee def vidéo because su boobaa man Ami Jobe su ma demee ba vidéo yi ma di ko def pour xaalis di seet wax boo xam ne su ma ko waxee xam si xaalis ma wax ko seet nguur seet dara lu may support loo xam ne su ma ko supporté xam si xaalis ma di ko support su ma demee ba def loolu maa yelloo xutul gémmiñ pour wax te xàq ji ma siy jëlee ñàkk koo wax moo ko gën ak fitna bi may teg suma askan wi loolu di leen toroxal loo xam ne waruma koo support ma di ko support pour xaalis lu manti do loo xam ne wax boo xam ne waruma koo wax wala vidéo yoo xam ne waruma koo def ma di ko def pour xaalis wala pour view di yaakaar ne view bi nga siy jëlee connexion / xaalis / fame / whatever man suma bopp man maa yelloohut loolu su boobaa te man suma bopp damage bu may def suma askan wi man suma intérêt jaru ko suma njëriñ li may jëlee si vidéo bi su boobaa moo jarul damage bu muy def si askan wi te man askan wi moo tax ma jóg du ne connexion moo tax ma jóg looloo tax duma mës a def loolu it's not like maa bëggul lu baax wala maa dof non ma du xamee xalal noonu vidéo yi jóguma pour xamee xalal noonu wala xamee fame noonu non moo tax néew ma si politique ku ne si politique ku nekk di wax dëgg-dëgg boo nee si politique is better nga ba ko because dañ lay def ennemi ñi ngay support ñoo lay def ennemi because dañuy bëgg bul wax gis nga comme nu ma ko waxee rek gis nga Macky Sall mii su ngeen continuer di ko votal vote bi ñëw nii yéen Sénégal man danaa ñëwaat fii ne leen waxoon naa leen lii yéen Sénégal te su boobaa nag man Ami Jobe dootuma booda sax di wax si Sénégal lu bëri ci seen cas yu nit ñi dee cas yu métti di I swear God duma si nekk di wax ak a waxal nguur gi pour mu wecci wala nangam continuer di waxal Macky Sall non what's the point fa mel ni Gambien yu bëri moo tax ñu gedd Baro bës leen ko te seddoo ko rek gars yi ñu ngi report vidéo bi damay ñëw dem toggi sax Gambien yu bëri moo tax léegi ñu give up si wax si mbiri Baro parce que balaa Baro continuer di toog nii fañ ne woon na Baro génn su ko defee keneen toog balaa xayowee gën a yàgg Baro mënta xamee réew mi nit ñi ne déedéet Baro du génn di defante jël Baro di ko support di defanteeg nit ñi dem di votal Baro ñii naan su keneen toogee ku dul Baro nangam ba Baro toogee réew ma gën a métti moo tax Gambien yu bëri give up waxatuñ mbiri Gambie fañ ko gedd seetaan leen ak seen métit ñuy dee ci ngelaw gi nga Sénégal bu ngeen nee di xam chance fi mu ne nii pour ngeen defar Sénégal ngeen lànk ne du ngeen jël chance bi ko buggu leen seen bopp ñun nit ku ñuul nii lañ mel bu du politique sax ñun bugguñ suñ bopp ñun fañ yàgg a gis chance bu ñuy jëriñ ñi di ko seetaan di ko daw ñun ñooy suñu ennemi bopp ñun nit ku ñuul di nga nit ku ñuul ni muy xëyee di xeesal yaram yi pour mu xees noonu lay xëyee di daw leneen lu baax lu ci moom lu ne comme ni nit ku ñuul di xëyee dem jëndi diw xeesal jëndi diw xeesal xam ne diw gi fa koy rey xam ne diw gi baaxul xam ne diw gi mooy ne moom fa bañ boppam mooy ennemi boppam te moom just mel ni ku wéru daal ok surtout magi jëmm surtout nga jur ay doom yu ñuul gis nga nit ku ñuul ni muy xëyee dem jëndi diw di ko diwoo even nga dëkk si tubaab yi fii sax tubaab bi di la réussir yow mag bi yow yaay bi nga xam ne sa doom yi fa ñuy jàng ci tubaab bi effrier ñu di leen réussir gune yu ndaw ñuy war a jàng deal wi racisme te nekk gune yu ndaw ñuy war a xalaat ne suma couleur bi rek moo tax kii bëggut ma ci gune gu ndaw gàcce goo ak naqat woo sa doom di ko dund nga war a wut noo koy def ba gune gi gëm ñuulaayam bi ba gune gi xam ne tubaab yi ñoo feebar waaye moom ñuulaayam bi dara new si nga war a xalaat nooy defee loolu yow sa bopp ngay ribbeeku di dindi ñuulaay bi yow di ànd ak tubaab yi bàyyi doom ji
bës leen te séddoo rek gi nga nit ku ñun ni wëradee bay def loolu ñun niñ wéru niñ xamutee wér ñun bay def loolu noonu lay xamutee wér nag ba lu baax si ñun lu ne ñu di ko daw. du mbiri président rek de su dul président sax gi nga fii boo fii wax si yu bon yi sax yow jigéen ngay gis sa moromu jigéen ñi di la xas si loolu naan fay xas góor daf dee xas góor yi te fekk ñu ngi ci sëy bu bon mbala génn nañ ci sëy bu bon mbala seen yaay dund na sëy bu bon mbala seen magam koy dund ray naa wala seen rakk wala seen xarit wala seen mbokk. askan wii ku fi xamul sëy bu bon xam nga saas yow sa yaay dund na ko wala sa magam koy dund wala sa rakk wala sa mbokk wala sa xarit xamut koo xam ne sa famille yëpp ak yow dund leen sëy bu bon xamut te kooka du ma sa xam ci askan wii sëy yi métit yi nit ñuy wax yi suma maas yi wax ak ñeneen di ko wax waaye su ko jigéen di wax ku mel ni man ngay gis nit ñi naan yow ngay xas góor jigéen di wax naan yow ngay xas góor sa moromu jigéen boo xam ne torox na ba pare wala mu ngi torox right now wala mbokkam a ngi torox wala yaayam torox na mu gis ko ay xat wala mbokkam a ngi torox right now moo lay wax ne yow ngay xas góor te ne yow di xaste ñëw di mbax comme toos nu muy waxee di saaga nit ñi ndey di tuutil nit ñi di wax nit ñi mbaam xaraam doomu xaraam nangam xaj yi nii doomu xaraam non you know what I mean waaye fañ lay xas def tuuti la pour nga noppi su ko defee sëy yu bon yi continuer wala lan su ko defee ñoom ñu continuer di torox wala ñoom ñu torox ëllëg wala seen doom torox ëllëg ñiy torox continuer di torox wala lan ñun nit ku ñuul ñoo loof torox fañ miin torox ba compatible si torox gi bi ko ngay nekk xale ñu di la dóor di la toroxal di la abuse di la saaga ndey di la dóor di la mbéj xale bu ndaw nga mag ci loolu xamoo leneen lu du torox sa yaram yi mooy sorenda si torox bi sa jëmm ji ak sa yuur gi mooy nangu torox taane gi sorenda turit but you have to know that you deserve better than that you know yow yelloo nga leneen lu dul loolu just because miin nga loolu dund nga loolu doo si miin nga war a continuer dund loolu say doom continuer dund loolu because yow wóor na ne loolu bëggoo ko neexul la te soo sañoon doo ko dund ndax du kon léegi yow yaa si war a def dara pour mu dakk sa ay doom bu ñëwee duñ ko dund sa ay sët bu ñëwee duñ ko dund bul xaddi bul foog ne loolu mënoo si dara doomu adama njaa xamul lu mu mënut gis nga fii ba màkka mag ñu njëkk ñi dañ ko daan dox because duñuy xaddi fa ñuy takk wal seen bu daake xamee dox ba sonn toog te di nelaw su bët setee ñu continuer dox suñ sonnee toog su bët setee ñu continuer dox te fa ñuy hegg màkka nit doo xaddi askan nit mën na koo wecci kay nit ku ne mën ngaa wecci sa askan nga jóg campagne wax li noonu nit ñi nangam fii sax di seem bitim réew Angleterre fii di seem su dara xewee loo xam ne warta xew wala nit ñi bëgguñ ko activiste yi mel ni man for exemple su doon waa fii laay waxat fa ñuy jóg wax nit ñi jóg topp leen si vidéo yi wax donate support ñu ne nañ leen def meeting nañ leen dem sa bunte palais ba bés nangam taxaw wax ñu ne waaw su bés jotee ñu dem sa bunte palais ba bind li ñuy bind si lifi ni ngëp ko wax kon dem loolu xaaye ko nguur gi déglu leen def si dara daf dee xam tubaab bi sax fañ koy def fu ne allo thank you man may ñëw dem sax benn waxtu rek laa bëgg a wax because damay ñëw dem toggi so bës leen ko te seddoo ko léegi tey ma dem you understand that's why we are strong as black people you understand ñun ñoo war a ànd nangu dëgg gi ñun nit ku ñuul you know ñun ñoo war a ànd dimbale suñu bopp àdduna si yëpp kenn bëggut ñu gis nga fi ne ni nit ku ñuul yi yëpp Afrique ñu ngi jóg bugg a ànd ak naar yi ak Chinese yi pour ñu xeex Amérique buñ ko defee nañ ko rëccu fañ foog ne naar yi ak Chinese yi ñoo leen bugguñ leen fañ leen di mbubboo pour ñu mën a xeex Amérique ndax ñu am doole ba pare am Afrique yu baax ya fa ne lañ bugg a jël maanaam Sénégal yu baax ya fa ne minéral ya fa nekk ak yu baax ya fa ne gaz yeeg minéral yi nekk Afrique yu baax yi moom lañ bugg a jël waaye Chinese ñoo gën a bañ tubaab nit ku ñuul Chinese ak naar ñoo gën a bañ nit ku ñuul tubaab China right now ñu ngi rey muslim yi ne buñ julli ne buñ xoor weeru koor laaj ko nit ñi xoola si xibaar yi China right now ñu ngi rey jullit yi ne di leen xaaye naafila di leen xaaye weeru koor xat yi yëpp China soo fa nekkee jullit nga koy nëbb comme dee China suñu xamee ne jullit nga fañ lay tëj rey la toroxal la just because jullit nga loolu mooy démocratique ñoom ñoo raw Amérique jullit yaa ngi fa loolu mooy démocratique ñu naan Amérique xamuñ démocratique fa ñuy rey nit ñi ñoo dàqa rey nit ñi ñoo dàqa bon ñoo dàqa bañ nit ku ñuul laaj ko nit ku ñuul ya dem China nañ leen di def naar yi ñoo waxi noppi te naar yi fañ daan def nit ñi jaam bu yàgg nag depuis balaa tubaab yi te naar yi ba tey ñu ngi def nit ñi jaam dégg nga ko naar yi li ñuy def nit ñi right now Amérique sax duñ ko def exactly naar yooyu fi ne nag ñoom ñoo ñëw ànd ak nit ñi dafa ñuy xeex Amérique parce que Amérique baaxuñ
ñun nit ku ñuul kenn bëggut ñu parce que ñun ñoo bëggut suñ bopp dégg nga ko ñun fa ñuy xam nguur gu ñuy sonnal waxuma sax naari yeeg Chinese yi de suñ nguuri bopp fa ñuy sonnal te duñ ko mën a xeex su nit ñëwee di ko xeex ñu def ko ennemi di ko planal evil bugg koo rey kii xeex nguur gi billaay fañ koy bugg a rey mu dee nguur gu bon gi continuer surtout bu leen di jëriñ ñoom surtout ñoom nguur gu bon gi buñ ciy jëlee xaalis ak njëriñ fa ñuy seetaan yeneen nit ñuy dee ñuy seetaan yeneen nit ñuy torox ñoom ñu xaalis biñ ciy jëlee xaalis yi deret boobu ak opportunité boobu moo leen di jaral ñuy jël di focus ne mukk na nikkale na le ki nga xam ne mooy xeex nguur gi na soto mbaa mu dee ñun Afrique noonu la ñuy def ñun nit ku ñun ñooy suñu ennemi bopp de fekk xamuñ ne ñooy suñu ennemi bopp nag ñun nangu nu ñuy bàyyi mindset boobu ñuy nekkee suñu ennemi bopp taxaw jël mindset bu baax si ñun di ko def fooy defuñ loolu dinañ yàgg xal ko ñun nit ko ñun te àdduna si léegi dafa yàqu drogue dugg na si àdduna si sàngara dugg façon ngi drogue bu jinne dugg xéegante mu du mu jinne dugg ak àdduna si léegi lekk yu bon yi nit ñi lekk ak ñàkk xalaat positif ñàkk nelaw different things tax nit ñi depress ok stress àdduna si yëpp léegi ak nit ñi liñ ngaxalee xalal nit ñi ngaxal xalal yëpp stress tam boole si ne mukk ngay xam bàyyi foos mbala nga xam te doo doylu loolu yëpp a waral stress bu nit ñi stress bës leen vidéo bi rek te séddoo ko du ma nekk di wax man kenn ngeen ne yàcc rek di seetaan baxee ma liggéey bi newuma di wax nii rek si ngelaw bi ko maa bëri wax noonu gënu leen maa mën a noppi bu leen ma gis nii de saa wu ma ñëwee fii di tarare di waxtaan ak yéen it's because lu si bëri ma leen di wax lu leen jëriñ wala just di waxtaan ak yéen comme ku toog ak sa ay mbokk di waxtaan bo it's not like maa bëri wax si ngelaw non ni ko noonu maa ngi samp vidéo di saaga si ngelaw wala samp vidéo di def stupid stuff si ngelaw dégg nga ko it's not like ñun Afrique du mën a change dana mën a change man maa ngi ñëw dem may dem toogi Afrique dana mën a change it's not like Afrique du mën a change Afrique yëpp lu tax mënta change xat yi yëpp ñun ñëpp ñu ànd di jooy mooy nit ñi nga xam ne fañ gore xat yi te bugg lu yomb tey frenkulaayu ci nguur gi ànd ak ñoom nguur gi di leen jënd comme kuy jënd mango di leen jox ay xaalis ñuy jóg di frenkulaay te ñoom ñu si bëri ay borom xalal la ñuy nekk sax boobu nguur gi ñëw yokkal leen xaalis ñu connect ak nguur gi léegi nit ñi baadoo la ñi war a xànd ñoo mu neen jaru xeex jaru rey nit jos xànd wax dëgg xànd def vidéo yi dëgg xànd supportante surtout léegi xam nañ ay vidéo internet bi léegi kenn sonnatul ñu xànd wax dëgg def ay vidéo yi dëgg xànd supportante xànd xeexante bu watee jotee ñu xànd wate loolu rek la jaru xeex pour carte d'identité boo xamul xaalis nga lijjanti carte d'identité seerut ba xam ko su wate jotee nga wate pour nguur gi génn te xam ne nguur gi faalewut la fay jël tabaxal la dara lu ndaw fële naxee la ko loo xam ne fa koy tabax du xaalisam sax fa ñuy dem leb xaalis ci nguur gi wala tubaab yi may leen xaalis wala ñu leb xaalis ci tubaab yi tabaxee ko suñ lebee ay million benn million ba la ñuy tabaxee la ci def yëpp ñu séddoo ko ñoomu neen te suñ wàccee bor booba daf fay toog beneen président bu ñëw war koo fay bës leen te séddoo rek li may wax su xamee solo te bësu leen séddoowu leen te nit ñi ni ngi report vidéo bi TikTok duñ xam so bu leen tayal bës bi ak séddoo bi li wax bi may wax te maa ngi xoor moo gën a métti bës te séddoo bi ngay def te ma koy def pour ñun surtout pour yéen ñi toog Afrique yéenay dee yéenay dem hôpital di dee yéenay feebar di dee yéenay dem suukar sax du ngeen ko mën a jënd du man de yéenay dee du ngeen lekk-lekk yu baax ifindoo maa ngi leen di wax lekk leen lekk yu baax yi du ngeen ko lekk ceeb ngeen miin diw gi ngeen di ceebee baaxul bagage yi ñu leen di jaay seen dëkk baaxul fa leen di rey te nguur gi fay nangu mu dugg te warutu na nangu sax Afrique diw yi fay wàcc lajum yi fay wàcc yu bëri yi ngeen di rëndee seen togg yi fa leen di rey yoo xam ne la du tubaab yi fii sax duñ nangu mu dugg ndax fañ koy seet ci seen machine yi seet ko ci seen bagage yi seen ne fay rey nit duñ nangu te yéen fay ñëw dugg bi ko borom xaalis yi indi bagage yooyu fañ xaritoog nguur gi seen conteneur nguur gi duñ koy seet sax fay ñëw rek dugg ku moom conteneur bi ami xolof waaw na romb ku moom lii ami xolof waaw na romb duñ ko hubbi sax ba di ko seetlu ca ne bokkut ak naar yi dugal ay bagage nag ak yeneen xeet yi dugal bagage nga xam ne ñooñ tamit fañ leen di jënd fay leen ku moom lii diw waa na dugg Afrique seen port bi loolu la du ñuy liggéey du ñuy jël bagage dem di ko seet ci machine yi seet ndax fay rey nit or not even though Sénégal xam nañ machine yu baax yoo xam ne Gambie sax xamuñ ko xam nañ machine yi seet lekk xam ndax baax na or not duñ ko seet wala buñ ko seetee si fa ñuy féeg defar féeg këyit ne waa is fine nangam nga fay leen ay millions rek lekk nga dugg
te loolu yëpp ci nguur gi moo ñu yeb moo tax suñu nguur gi yabutoon fay mexoo ne everything mu ngi nguur gi su paree pour Afrique li ñu war a def yëpp ñu def ko dañ koy def waaye nguur gi ñoo dee tale jigéen ak lekk nguur gi ñu ci kaw yëpp jigéen ak lekk rek mooy seen liggéey jigéen ak lekk am telling you this fa ñuy xam jabar di xam ay jànq xam ñaari jabar di xam ay jànq xam ñetti jabar di xam ay jànq ñoom nguur gi ñoom ñi ci kaw nguur gi tout Afrique tout jigéen ak lekk mooy seen problème jigéen ak lekk am telling you this jigéen ak lekk ay milliards moo dee dem si jànq ji jeeg jànq jeeg ji ñuy nekkal nii ay milliards moo fay dem ñuy taseeg ñoom fii ba Dubaï taseeg ñoom Angleterre taseeg ñoom New York taseeg ñoom fu ne taseeg ñoom Gambie taseeg ñoom Sénégal taseeg ñoom Mali fu ne la ñuy xam jànq nag Maleek Nigeria Gambie ak Sénégal fu ne dañuy dugg leen dem di fekk jànq yi weekend di tëdd ak ñoom soo waxee ñu ne damay liggéey di wax seen jabar yi ne may liggéey may dem réunion may dem meeting may dem lii te fa ñuy fen bala bu ñuy dem meeting ba it fa ñuy tëdd ak jànq yi ba bët set meeting rek yóbbuwul leen di leen jox ay milliards gis nga borom xaalis boobu ma leen doon wax tey ci suba noonu ku tudd Ablaye Thiam noonu tam jox jigéeni Gambien boobu ay millions Aysa te mer noonu te Aysa jàmb ko noonu kooku moo ci gën a tuuti li suñ millions yi ñu war a def ci hôpital yi milliards yi ñu war a defaree réew mi jànq ji lañ koy jox suñ xamee jabar sax jànq ji lañ koy jox bi ko foog naa ne kooku mu ngi amee jabar kooku du ñàkk a xam jabar Ablaye Thiam moom su xamul ñaar kay du ñàkk a xam jabar rek ba pare di jël ay milliards di ko jox jànq bu xem ni Aysa jot bi ko Aysa dafa xees baax na si moom seen suñ milliards yi doom yi ngeen di xam ne moom ngeen war a defaree suñu hôpital yi defaree ko place yi gune yi war a xamee liggéey defaree ko réew mi daal you know réew mi li tax ñu jël leen li ngeen war a def te defu leen ko du ngeen créer liggéey mukk du ngeen créer dara seen liggéeykat yi sax du ngeen leen fay lu ngeen leen fay rek suñ fayee luwaas du maalo sax duñ ko xam njëgi fay luwaas sax du ngeen leen ko fay waxuma la ak leneen xaalis boobu su ngeen ko jëloon di ko yokkal seen liggéeykat yi sax yéen waa nguur gi seen police yeeg seen soldat yeeg seen docteur yeeg seen jàngalekat yi ngeen fay leen salari bu baax sax boobu mu tane gannaaw du ngeen créer beneen liggéey ñi ngeen xamee fay leen luñ mën a lekk ndeysaan waaye déedéet ngeen leen di fay butut boo xam ne buñ fayee luwaas mu jeex te suba suñ xëyee ñu ngi liggéey suba ba jant te ñooy liggéey yéen neexu leen di liggéey yéen ñi toog ci bureau yi du ngeen di liggéey bureau yi neexu leen fa dara lu dul jigéen ak lekk seen jànq yi dañ leen di fekk ba ci bureau yi neexu leen fa lu dul liggéey ak lekk wala tëj bureau bi génn dem def lu la neex ñëwaat yéen nguuri Afrique bi ko su ngeen doon liggéey ni ko doon liggéey bi gis nañ ko du ngeen di liggéey moo tax gisuñ dara léegi ñi nga xam ne ñooy xëy dem jàngale xale yi sonn xëy dem nekk si l'hôpital bi liggéey sonn xëy nekk police di sonn wala soldat di sonn ñooy liggéey du ngeen leen fay xaalis boobu moom ngeen di jël xaalis bi ngeen di jox seen jànq yi yéen seen jànq jeeg ji di ngeen di xéeg xaalis bi ngeen leen di jox su ngeen ko doon fay ñooñu sax mu tane yéen xàq yi ngeen gàddu moo bëri Afrique xàq yi fa nekk moo bëri xàqi gune xàqi jigéen nguur gi gàddu xàq te nguur gi su gàddoo xàq jabari nguur geeg mbokki nguur geeg xarit yeeg nit ñi soppoon nguur gi ñëppay bokk si xàq ji ñu war a wax ci dëgg gi te waxu ñëppay bokk si xàq gi nguur gi suy gàddu xàq ministre yi seen jabar yi seen famille yi seen xarit yi nit ñi ne ci internet bi sax di naa fekk di leen promote kenn ku leen promote ku ne ñoom ñëppay bokk si xàq ji yéenay promote lii sonnal nit ñi gis ngeen ko kuy promote lii sonnal nit ku ne nguur onot ngay xam ci xàq ji yawit man nag maa ngi ñëw dem toggi you know so different xàq yooyu moo tax Afrique du mos a xam jàmm moo tax nit ku ñu sax du mën a xam jàmm foo toog rek nattu di ñëw xàq yu bëri yooyu la waaw politique yi Afrique du caaxaan xàqi neen la parce que politique yi Afrique lu ko wecc du caaxaan parce que ñun doomi réewi Afrique ñoo war a gëm suñ bopp bàyyi di xool xaalis bàyyi di xool naafeq bàyyi di xool su ma waxee ñu mere ma koo xam ne mënoo ko wax tam nga noppi waaye su wate jotee nga xam ngor yërëm sa doomi réew xam ka ngay wateel su wate jotee nga yërëm sa doomi réew ngir yàlla xam ka ngay wateel te xam ne seen xàq dana la dal boo dugalee sa per boobu foo ko war a dugal soo waxut sax ndax wax neexut boo waxee ñu mere la xas la nga noppi waaye su def jotee nga def Afrique suñ commencé woon di def loolu nu ko doon Afrique yëpp danañ wecci seen président yi fa ñu xam ne ok ñii dafatuñ léegi suñ liggéeyut fa ñuy génnee ku toog rek fay tiit ne ok nañ def lii ak lii nañ def lii ak lii fa mel ni tey yow nga takk ma may sa jabar te man mu leer ma ne su ma jëkkër duy jël nonsense su ma toggut xañ maanaam wala defuma lii fa may fase te su fekkee bugg naa jëkkër ji bugg naa sëy bi ma koy def ndax du su ma xamee ne léegi tey jëkkër ji wàcc sax may tiit xaaral ma def lii def laa dana ma ñëw fase de ndax du waaye su ma xamee ne jëkkër ji su ma ko defuti du ma fase
ma koy duma togg duma def dara su waxee ma ne ko I don't care nangam for exemple ma lay jox sample rek bi ko xam naa ne lu ma mënti def duma fase. Afrique lii garab gi mooy ñu président yi yëpp ñuy gis ne ñoom ñëpp benn système bi la ñuy use moo tax Afrique yëpp nuroo marché ya nuroo mbedd ya nuroo hôpital yëpp xalku Afrique yëpp benn système bi la ñuy use de ñoom ñëpp seen président yi benn système bi la ñuy use mooy dañuy jënd nit ñi su wate jege si su wate jege see ñu jënd nit ñi su duhut wate jege si sax fa ñuy xam seen nit ñi ñuy jënd di leen fay campagne kat yi politique kat yi si internet bi ak fu ne surtout léegi internet bi fa la nit ñi defee lu ne ok. waaye tamit su time mi élection jotee buñ ne élection bi des na ñaari at wala des na benn at si la ñuy gën a jënd pare seen bopp jënd pour nit ñi ñëw wax nit ñi ne ci kaw ñu ñàkk ngor ñëpp jaay seen ngor ñëw di wax di promote waa xoolal nangam bu mu defar xoolal nangam bi defar na lii defar na laa yéen ngeen di wax rek oh my god xoolalum defar nangam su ko defee ñu gaaw wateel ko su ko defee mu continuer xaat ngeen di toroxaat. léegi ñoom suñ xamee ne ñun xeexu nañ loolu doxatu si ñun léegi luy dox si ñun mooy ñoom ñu def liggéey bi ñu soxla mooy ñu defaral ñu suñ hôpital yi defaral ñu fayal ñu suñ liggéeykat yi ñu xam ne ñoom seen liggéeykat yi nguur gi ñu fay leen suñ doom yi liggéey si ñoom fay leen lu ko jar ba pare defaral ñu créatal ñu liggéey maanaam suñ waxee ne xamuñ lu ñuy créer kon nañ créer ay tool ku ne mën na koo créer jënd ay machines yuy bay defar créer ay tool créer ay pompe comme ni tubaab yi def créer ko xame sa ay liggéeykat ñuy liggéey sa doomi réew danañ lekk lu baax si yaram te danga leen fay ñu liggéeyal la te loolu dana indi koom-koom sa réew mi you understand ak yeneen opportunité yoo xam ne nguur gi mën nañ koo def ñoom la neex ñu toog naan ñoom xamuñ mais ni ko xamut mais ñoom dañ dee mel ni xamuñ luñ war a créétal nit ñi you know dañ dee mel ni xamuñ luñ war a créétal nit ñi yan liggéey lañ dee créétal nit ñi liggéeykat yiñ fekk ñuy liggéey si ñoom sax duñ leen fay duñ defar seen place yi ñuy liggéeyee waxuma laa créer liggéey bu xees fa ñuy mel ni ko dof man Ami Diop sax soo ma defoon président ma xool réew mi danaa xam ban liggéey laay créer surtout léegi xaduna si ku jàngul sax internet bi xam-xam bu nekk mu ngi fa allo kaay bës leen te seddoore waaw moom bari wax bi benn kon yow xama lan kaar su fekkee ngay wax ne man maa bari wax su dee maa bari wax nga génn waaye ngay seetaan ko bari wax sa gémmiñ ma du tax man ma bàyyi ñëw ma di bari wax di wax su ma mënoon naxa bari waxi saaga ndey mbala may bari waxi caga yu yàq sa doomi askan yàq suma ay doom defuma lool maa ngi bari wax luy jëriñ sa nangamtaanu yow ak sa nangamtaani mbokk yi yëpp so why you don't like it xanaa wéro you know guys this is serious man mi ñëw dem toogi comme nu ma leen ko waxee but this is serious you know this is serious te bala maa dee ñu ne Afrique xamul you know nit ñi bugg ñoo liggéey Afrique nit ñi bugg ñoo liggéey dëgg la xam na gune góor yu bari yoo xam ne fa ñuy xëy toog di warga fii sax bitim réew sax seen doom yi xam na ñoo xam ne bugg ñoo liggéey loolu dëgg la waaye ndax Afrique gune góor yi ak nit ñi in general ndax jox nañ leen opportunité pour ñu liggéey parce que jàngale sax boo koy def de surtout jàngale ci school yi nguur gi la nga fay daj fa ñuy jël ay juróom-ñaar fukki gune juróom-benn fukki gune juróom-ñett fukki gune def leen ci benn néeg bu ndaw boo xam ne faan sax du ko xam faan bu lay xupp yaa gune yi muy Gambie muy Sénégal bës leen te seddoo dégg nga ak yeneen dëkk yëpp nga tàngoor gune yi wër la te fii gune yi ay fanweeri gune ñooy nekk ci benn classe wala loo xam ne matu sax fanweer te Afrique mën nañoo def loolu Afrique xam nañ suuf suuf si jeexut tabax school tabax néeg pour xale yi toog jàng Afrique jafewut parce que seen school seen classe yi sax duy baax sax fa ñuy tabax nii rek duy baax sax soo mun nañoo tabax school tabax classe yu rëy koñ bu nekk ñu def fa school comme fii ni ñuy def waaye fa ñuy jël benn school koñ bu nekk xam benn school boo xam ne fii ba kolikoro yëpp si benn school bi la ñuy ñëw comme Tànje benn school yi nguur rek moo fa nekk the whole of Tànje benn school yi nguur school bu bon gune ya duñuy xam dara seen tur sax duñ koy mën a bind fa ñuy jàng juróom-benni at seen tur sax duñ ko mën a bind soo leen waxee nu ñuy spelee mango wala sorange wala banana wala spelal ma mbaam sax duñ xam nuñ koy spelee ci tubaab
man dama de teg gune yi di leen test su ma demee gune yi jàngee school tànje dama leen dee test di wax ak ñoom grammar di wax ak ñoom english di leen test jox leen bugg ak pen pour ñu bind duñu mën a bind dara fay mel nexuñ di jàng jooy moo lay dese yaa ngi koy dégg te Sénégal tam di séem Sénégal di séem bi ko gune yi ñooy bëri si classe bi ba cuug yow ticca bi ba pare duñ la fay dara yow ticca bi yaa ngi xalaat su weer dee suma luwaas suma courant suma gaz suma ndox suma nangam yow ticca bi yow booy jàngal gune sa xel loolu lay daj yow because liñ lay fay matul dara ak jàngale ni méttee dégg nga ba pare ñu ne nit ñi bëgg ñoo liggéey ban xale mooy bëgg a jàng xanaa xale bu bëgg a jàngale dëgg mooy xalaat ne xaar man maa bëgg a jàngale maa bëgg a nekk ticca buy jàngal gune yu ndaw yi ci school bi moo tax ticca yi dóor gune yi naqat bu ñuy xamee jàngale bi nu méttee gune nu méttee pour mu déglu la jàng surtout gune yoo xam ne fañ leen di dóor ci kër gi naqadal leen bañ xam stress xam tiitaange duñ mën a focus ñëw ci kër gi ñëw ci school bi nga jël téeméeri gune juróom-ñetti fukki gune juróom-ñaar fukki gune dajale leen ci benn néeg ci digg Dakar googu digg Dakar laa lay wax nga dajale leen ci benn néeg boo xam ne xamut faan néeg baa nga tàng ba peinture yaa nga màggat xuur toogu yaa nga xuur gune yi dajaloo mel ni ay sardeñ ci digg Dakar googu ndax gis ngeen school yi nguur ga school yi Macky Sall yi nekk Dakar nag gis ngeen ko ba Macky Sall toogee tey fukki at su bëggoon a foo ko ci school yooyu konoon tabax na yeneen school wàññi gune yi yóbbu leen ca school bële wàññi gune yële yóbbu leen ca school bële classe yi yaatu mu peinturaat ko defar leen ay fan nit ñi suñuy jàng fan bi di leen xupp ñu mën a nokki waaye déedéet ñu wax mu tëb di jënd ay lifin teere xaw ma train bi daw noonu tëb jënd train boobu noonu ku ko laaj train boobu yéen lay nax comme dof train fay rey ni tubaab yi fii fa ñuy xaru ci train waroo koo def ci dëkk bu ñàkk te stress nit ku ñuul fa gëm boppam nu ko noon xaru nañ bu yàgg train fay rey nit waroo koo def foofu bala ngaa tale train ngaa waane moo tax nga tëb ci peelu ca train ba bala ngaa tale train sa gune yi lay yi jàng defal leen school buñ jàngee defal leen school bu baax sa hôpital yi nit ñiy deexee ñàkk train du rey nit ñi dañuy feebar dem hôpital duñ faju kii jam nit ñi paaka ñu dem hôpital duñ xam garab yu baax duñ xam defar bu baax ñu jëlee sa problème jam nit paaka si bopp du caaxaan li kiy def gune góor gii lii du caaxaan place ta ko rek du ko faj de yuuram gi nga ko war a scan yuuram gi seen da xam na problème scan boppam bi di ko check di ko xam machine yu baax yu koy check di ko faj di ko check su dul loolu kii fay xam feebari problème parce que jam bi xamoo fu mu hegg si boppam bi nga xamee maas yi ñu di la support xamee ay sémmiñ ak ay jaasi di gor nit ñi te suñ demee hôpital duñ xam benn garab duñ xam benn docteur duñ xam dara lu leen dimbale ba pare nag nga gàddu jaasi di gor nit ñi te nit ñi buñ demee hôpital duñ faju yow Macky Sall yow Macky Sall yaa gàddu jaasi nii di gor nit ñi yow la kii yow la Macky Sall yow yaa gàddu jaasi di gor nit ñi te buñ demee hôpital duñ faju nit ñi ñooy seen ennemi bopp nag yow Macky Sall yow xas nga ba yab nit ñi yow ak yeneen président yi Afrique yi xas ngeen ba yab seen doomi réew mi di ko doomi réew mi ñoo respectu seen suñ bopp xuude nu mu la gisee la lay xëwalee fañ gis ne yéen ngeen ñuy yab ba pare ñu continuer di leen votal mais ni ku wéru moo tax yéen ngeen a dem ba gëm ne ñun wéruñ yéen Afrique nguur gi yëpp xaj ngeen ñuy def bu ñëwee ci internet bi di wax ngeen di ñu ree bu ñëwee ci kermango di wax ngeen di ñu ree naan fañ ñàkk ta stress moo tax ñuy wax kekeke xool leen dof yi fañ ñàkk ta stress su ko defee yéen neen ngeen xànd nag gangob jël million yi di séddoo di dawal seeni oto di lekk seeni ganaar di dem fajoo ji bitim réew wala ci hôpital yi private yu seer yi ne Sénégal wala Gambie ngeen fajoo foofu seetaan nit ñi ci ron di jooy wax ngeen dëgg nit ñi ci ron ñoo leen ëpp doole yéen ñi nga xam ne yéen ne ci kaw xamee xaalis bi bariwu leen de ñun ñi ci ron ñoo leen ëpp doole waaye ñun ñoo wérut ñun ñoo war a xànd takk suñ digg kenn ku ne soo xamul njëgi suukar sax nga lijjanti carte d'identité te xam ne carte d'identité boobu mooy sa xëllëgi doom yi nga lijjanti ko fas si sa jom denc ko fu xóor su wate jotee nga dem wate xam ka ngay wateel génnee nguur gi lay toroxal nguur gu manti do Afrique suñ nekkoon di def loolu ku toog di toroxal nit ñu génnee la si saa si rek président yi def seen bopp nit ñoom ñëpp tout Afrique fa ñu xam ne ndeke ñiy xeexu nañ tëb rek jënd leen du tax ñu lifin tëb rek tabaxal leen dara lu ndaw tabax dara fii du tax ñu wateel ñu dofuñ
loolu mooy garab gi. man nag maa ngi dem toggi ndogu. feeg defu leen loolu Afrique da ngeen yàgg a torox te bu leen kool nit ñi di ñaan de. yéen Sénégal su Macky Sall continuer di toog bu leen kool nit ñi ne bitim réew di ñaan de. nit ñi xamuñ bitim réew fii soo gisee nit ñi di xam di liggéey ak xam lu tane lu ñu leen di jox is because nit ñi dañuy wate. because niti bitim réew duñ toog ci nit ku bon mu xame leen te wateeluñ ko mu génn. loolu moo tax nit ñi fii di xam lu ndaw li ñuy xam ba yéen ngeen toog fale di ñaan. yéen na gannaaw wetu leen du ngeen wate xabal leen nit ñi ñu xam jàmm bu leen expect nit ñi di leen jox bu tuut nit ñi xamuñ. maa ngi ñëw dem nit ñi xamuñ. thank you. may ñëw dem sax may toggi ndogu moo tax te juróom-benni waxtu ngi ñëw jot si te fii juróom-ñetti waxtu bu paasee la ñuy ndogu moo tax jarut teel a commencé ngay teel a commencé mu pare te ndogu du jot fii dañuy guddee ndogu yéenam noonu la. yéen feeg buggu leen seen bopp yéen Afrique da ngeen yàgg xal ko yéen Afrique tout du Gambie ak Sénégal rek ñoom nguur gi tout benn système bi lañuy def mooy ne doomi réew mi nit ñi bugguñ seen bopp nit ñi wéruñ. ñun luñ mënti defit fa ñuy toog fa ñuy wateel su taami wate jotee ñu def nii ak nii rek ñu wateel ñu. ñoom ñëpp a ko xam di ko wax di ko waxtaanee di ko use technique boobu. président yi Afrique yëpp ay xarit lañ dañ dee waxtaan kenn ku ne wax sa morom na muy def. ok ñoom ñëpp a xem moo tax Afrique yëpp nuroo hôpital yëpp nuroo marché yi nuroo mbedd yi nuroo di seen système bi la ñuy use moo tax Afrique yëpp ànd nuroo xal ko. ñun doomi réew mi Afrique ñoo war a ànd xam jom ànd wecci lu suñ yaay yeeg suñ maam yi daan ko def te doxut ñu bàyyi ko. li gars yi daan def mooy wateel nguur gi noo mata wat ñu wateel nguur gi ànd campagne sol mbubbi nguur gi di ko wateel by force di ko campagnal by force. te soo demee hôpital dee campagne bi boo ca daanoo damm boo demee hôpital dee ba pare ñëw continuer di campagne. loolu la suñ ndey yi daan def suñ maam yi daan ko def ñoom ñu ci bëri surtout suñ ndey yi la si ñoom la campagne yu bëri yi commencé. dégg nga ñun nag ñu war a bàyyi loolu def suñ bopp nit léegi xaduna bi ñëpp a xeexu xaduna bi léegi dof yi sax xeexu nañ internet xam na démocratique xam ngeen continuer ñu di leen nax ngeen mel ni ay gune yu xam ñaari xat. this is ridiculous ngeen mel ni gune yu xam ñaari xat ñu di leen nax yéen Afrique su nit ñi jógee fii ba dem Afrique jooy moo leen di dese. dégg nga ko ngeen topp nit ñi ne bitim réew rek nit ñi ne bitim réew lu tax ñuy wax mooy nit ñi ne bitim réew feeg yéen xamu leen jàmm ñun duñ xam jàmm. guddee bëccëg yéen ak ñuy kool di ñaan te su nit ñi wax ngeen ne nit ñi nañ noppi na nit ñi noppi te nit ñi du ngeen leen bàyyi ñu xam jàmm. ñun waa bitim réew nañ jàpp suñ gor nag fi mu nekk ni bàyyi Afrique buñ leen yónneeti bu tuut bañ yaru suñ yaroo danañ vote loolu rek mooy seen garab. surtout Sénégal fu mu nekk nii suñ votalee Macky Sall ba mu toogaat bu kenn yónneeti Sénégal bu tuut am telling you this su boobaa ñun ñu nekk bitim réew nañ jël suñ xalal ji nag ñu dajale ko def dara nag ndax ñu mën a xam jàmm ñu nit seetaan leen ñuy torox ay xat ak Macky Sall suñ ko defee ba juróomi at yi jeex kenn du leen waxati ne ñu wateel Macky Sall. try leen loolu mooy garab gi waaye suñ wateelee Macky Sall mu toog ngeen continuer di leen yónni danañ ko wateelaat mu toog ngeen continuer xaar mu wat ñu wateel ko mu toog baro sax di seem dégg ngeen li ma leen wax. bu leen yónneeti lu ngeen bugg nit ki su ngeen di yónnee ko bu tuut su ngeen ko doon yónnee téeméeri euro léegi ñaar fukki euro ngeen koy yónnee ñaar fukk ak juróom su waxee nga ne ko xaw ma bi ko bitim réew sax neexut te yéen gannaaw seen président bi du ngeen ko wateel mu dem. man de wateelu ma ko woon sax de kii kaa xam naa moo ko wateel nit ñee ko wateel ma wateelu ma ko nga ne ko waa xam naa ko kay wateeloo ko kay waaye day wateel nañ ko de nit ñi wateel nañ ko soo man sonn naa xat yi yëpp maa ngi leen di dimbale waaye gis naa ne yéen Afrique bugg leen dimbale seen bopp xaw ma wala boo ko waxul loolu sax nee ko xaw ma rek xaw ma ting si dafa xaat nangam lay def ting si dafa xaat xaw ma may dajale pour def nangam maa bugg a def business wala nangam xaw ma jox ko butuut bi nga xam te noppi seetaan ko mu sonn yéen yi soo buggee dimbale nit dëgg nga koy seetaan mu sonn. you are little Ousmane Sarr xamul luy loolu doomu Adama Njaay soo ko buggee dimbale dëgg nga koy déglu mu sonn yenn yi doomu Adama Njaay bu buggee a torox di def lu mu war ta def nga wax ba sonn mu ne la mukk du ko ba nga koy seetaan mu torox ba ne tot mu torox dëggantaan torox bi ngay bañ bi nga koy ragal bi nga ko xéenewut moom nga koy seetaan mu def ko neexul nag parce que nga koy bugg waaye nga koy seetaan
withdraw jàpp si yàlla muñ ignore di ko seetaan su toroxee dëgg ba ne tot rek fay yar boppam si saasi loolu rek mooy garab gi. su ngeen ko defut da ngeen continuer fii di dee di yónnee ba xam téeméeri at di yónnee Afrique te su ngeen ñibbee fekk Afrique gën a xal ko dégg ngeen li ma leen di wax man maa ngi dem su ngeen deful li ma leen di wax ngeen di yónnee ba màggat te yónnee bu bëri bi daf leen di stress du ngeen mën a xam bu tuut ba pare su ngeen delloo Afrique fekk Afrique gën a xal ku dabul nu mel nii fekk ñoom ñu ngi continuer di campagnal nguur gu bon continuer di votal nguur gu bon bi ko néewuñ di yëg coono bi ko yow yaa leen di yónnee moo tax yëguñ coono bi ñun ñu nekk bitim réew ñun dañ xam doole ci Afrique torop ñun ñu nekk bitim réew yépp suñ mànkooxee danañ mën a dimbale Afrique ñu seetaan leen ñu torox su dee torox lañ bëgg ñu seetaan leen ñu torox loolu mooy garab gi waaye feek ñu ngi leen di dimbale ci torox taane gi ñu continuer di torox ñun dañuy torox ñoom ñuy torox pare huñ pour dimbale seen bopp dégg ngeen li ma leen di wax maa ngi dem ngeen xeenu jàmm guys vidéo bi kum raw is fine dinaa ko def YouTube ku ma riidu sa comment nag ma jéggal may dem duma mën a riid comment yëpp moo tax did what this guy did to Yaya Jammeh and now this what you guys did to Yaya Jammeh and now what do you mean this what you guys did to Yaya Jammeh Yaya Jammeh kenn defu ko dara moom moo def boppam moo doon rey nit ñi di agressé nit ñi di jox nit ñi jësit ñi di ko lekk yéen wér ngeen yéen ñi dee wax ne Yaya Jammeh dafa war na toog yëpp yéen wér ngeen fa leen joxut jësitam yi ñu reeree leen teenab jësit ba mu daan dugal nit ñi jësit di leen reeree foofu la leen dugalut nit ñim tàpp seen góor yaay tàpp leen ni xar ñu yomb loolu la leen defut nit ñim rey agressé leen lu ko neex def loolu la leen defut moo tax ngeen di wax Yaya Jammeh moo génnee boppam moo doon toroxal nit ñi di not nit ñi ku wax dee comme ni Macky Sall di def nii dabul ku nekk mu tëj ku wax dee xamee ab teen ab jësit boo xam ne ay nit la fa doon dugal ñu jësit ya di leen lekk bi Yaya Jammeh génnee gis ngeen teen ba ñu gas ko yaxi nit ña génn ñu jóor ko nataal yaa ngi si internet di ba tey yéen wéru leen ngeen a bokkut sa yax yooyu moo tax ngeen di wax suñ sulli woon seen yax ya nag mu bokk ca ñam joxoon jësit ya du ngeen fene di tal yi wax man campagne woon pour Yaya Jammeh dem waaye Yaya Jammeh dafa waroon na dem moo tax mu dem moo génnee boppam Yaya Jammeh moo génnee boppam moo doon xamee nit ñi di leen rey di leen agressé di leen tëj di leen toroxal ku wax dee comme ni Macky Sall di def nii lu raw loolu nga ne di tali naan moo tax Yaya Jammeh ba mu demee ak nangam xamee réew du caaxaan xamee réew ci xamee bu baax ak xamee bu gore du caaxaan fa mel ni Yaya Jammeh dafa mel ni yow nga xam jëkkër yoo xam ne daf lay jox lekk jox la naan waaye lu ko neex def boo waxee mu dóor la di njaaloo di la dóor di la toroxal ndax danga xam jàmm ba tey no ndax loolu mooy sëy no jigéen ñu bari ñu ngi toog sëy yooyu boo waxee mu ne ñu ngi may jox dépasse ñu ngi may jox kër ñu ngi la jox dépasse ñu ngi la jox kër waaye yaa ngi dee joxuñ la respect is more important than anything love and care is free su la nit joxul xañ joxul la ree sax jox la love and respect jox na la yëpp Macky Sall right now dafa néew di jox loo sénégalais itam néew di jox sénégalais love and respect dafay féeg su joxoon sénégalais love and respect ni ko noon kii du ñemee xamee jaasi di wër di gor nit ñi kii daf dee wax ak Macky Sall ak niti Macky Sall yi soo waxut ak Macky Sall direct sax daf dee wax ak nitam ñi ñoom lay support dafa xam link ak ñoom parce que nguuri Afrique ñoo respectu seen bopp boo leen di support ci saa si nga xam link ak ñoom su boo ngay reykati nit sax ngay wax ak ñoom wala nga wax ak ñu leen jege te fitam wi ak nu mu yabee askan wi si ñooñ la ko jëlee ñooñ la day waxal si téléphone bi ñuy wax ak moom mel ni dañ yab askan bi mel ni faale wuñu askan bi buñ deexee sax nañ dee moo tax fa la kii jëlee fit woo noonu moo tax mu génn ak jaasin ji si biti di waaxu ci biti ak jaasin ji di gor nit ñi ci Macky Sall la jëlee loolu te gis ngeen Macky Sall ni muy indee otoy soldaar yi ñuy rey nit ñi fi mu ne nii sa indi na otoy soldaar yi otoy xeex yu xees pour gune yi suñu génnee si mbedd mi di campagne sorry di protest oto yi xeex ak moom oto yu mag yooyu génnee na ci ay oto yu xees yu mu jënd gis ngeen ko nu muy jëndee ay jumtuwaay yu muy xeexee waaye jëndul jumtuwaay hôpital jëndul jumtuwaay yu dimbale réew mi defarul réew mi du ko nit ñi laaj waaye mu ngi jël xaalis bi di ko def ci jumtukaay xeex moo tax kii génn ak jaasim ji di gor nit ñi so du ngeen mënee tere nit ñee wax te du ngeen nekk di féeg wax su nit ñi wax ngeen naan Yaya Jammeh yéen a tax mu dem nangam dama dee gis ngeen di ko wax nit ñi man Ami Jobe newu moon di campagne pour Yaya Jammeh dem waaye su ma ko defoon nit Yaya Jammeh moo yóbbu boppam moo doon wax nit ñi ne ku wax nangam ma rey la soose yi sax soose bu fi wax ma rey la suul la juróom-ñaari mètre si suuf soose bu ma yeb ma rey la suul la juróom-ñaari mètre si suuf ndax Yaya Jammeh war naa wax loolu soose yi
yaa jëme di dof bu say boo xam ne xamadi ta beew ta xame ji koy xaj ba raw Macky Sall mi ñuy wax nii nga naan lan yow doo tukk sa xaj yow demal yaa jëme rey la jox la jisitam yi ba pare rey la suul la juróom-ñaari mètre si suuf ba pare jox la jisitam yi moo tax ngay wax fa la deful noonu. anyway guys man maa ngi dem so comme nu ma leen ko waxee rek yéen wax leen yéen fi benn nit moo dégg lu ma wax te understand ko sax wax leen seen mbokk yi seen xarit yi ñu xeexu ndax gis nga Sénégal li fay ñëw si lii moo gën a tuuti kii jaasi jim xame di gor nit ñi te fi mu ne nii kii ba tey mu ngi free parce que kii li mu wax mooy ne ñoom dañ tëkku kii tëjuñ ko de foog naa tëjuñ ko de waxul loolu de mu ne dañ ko tëkku te kii dañ ko war na tëj kii ñaata nit la gaañ ñaata nit la rey lim gaañ kii rek waroon nañ ko ci tëj waxuma laa ñeneen ñim gaañ balaa kii te fi mu ne nii ñu ngi ko bàyyi muy dox ba tey suñ ko tëkkoo yi du leen faale fa xas ba beew te xamee Macky Sall di ko ndamoo di ko mbubboo kii Macky Sall la Macky Sall mooy gor nit ñi du kii de Macky Sall moo xamee jaasi ji nii di leen gor kii nag na ko état tëj yéen Sénégal yëpp génn leen campagne état tëj kii ndax nit ñi jàngee si moom bu dul loolu niti Macky Sall liñ leen di def si lii moo ci gën a tuuti yéen Sénégal na ngeen wax seen bopp dëgg te meg soo ne Macky Sall ngeen xam ne su ngeen ko wateelee mu toog bu dul Sonko la keneen sax moo toog sax Macky Sall bu toogaatee da ngeen dee am teel ñu dis yéen Sénégal Macky Sall bu toogaatee ren da ngeen dee ndax Macky Sall bu toogaatee ndaw yi ànd ak Sonko fa ñuy gën a xàddi fa ñuy gën a mer fa ñuy gën a yërëm seen bopp fa ñuy gën a xamee naqat su ko defee ñu gën a jóg te suñ jógee fa ñuy dugg ci ay drogue sàngara def lu ñu war ta def agressé réew mi gën a yàqu boole criminel yi fa toog already criminel yi gën a dabul agressé mi gën a bëri te danañ leen agressé yéen agressé seen doom yi agressé seen mbokk yi yéen ñi toog nii bañ a wax yépp yéen ñi toog di naafeq nii yépp yéen ñi nga xam ne su watee jotee du ngeen watee ki ngeen war a wateel yéen ñëpp da ngeen ko réccu da ngeen bokk ci nit ñi agressé da ngeen bokk ci nit ñi am problème si réew mi ndax réew mi amul kaaraange te Macky Sall du fa def kaaraange faalewut leen yéen ñi ko bugg sax faalewut leen yéen ñi koy féeg bugg faalewut leen yéen ñi ko toppee interest faalewut leen do you understand this dégg ngeen li ma leen di wax lii yëpp dana ñëw nag su fekkee ne ni wateel ngeen Macky Sall man Ami Diop danaa ñëwaat fii def vidéo ne leen waxoon naa leen lii Sénégal dana dabul ay suweetu ala Sénégal su Macky Sall continuer toog Sénégal dana gën a bon dana dabul ndax guney góori Sonko yi dañuy gën a xaddi gën a xamee naqat réew mi dana gën a bon Macky Sall dana gën a jóg nitam dinañ gën a jóg di rey nit ñi gën a mer agressé mi gën a bëri drogue yi gën a bëri sàngara yi gën a bëri yu bon yi gën a bëri seen doom yi gën a yàqu seen réew mi gën a rampañ dégg ngeen ko ok na ngeen xendu jàmm maa ngi dem bye guys vidéo bi naa ko def YouTube incha allah sorry duma mën a jël nit may dem bye guys xendu leen jàmm